salaatu lazi fi kulli sayrin wa fi safar. gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV def leen Khidma 28 TV bu ngeen pari bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi. amaani ala maahin maal absa wa safar. bismillah. rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. asalaamu aleykum wa rahmatullah. ñu fas yéene waxtaane maam Ibrahima Awa Niang. moom nag waajuram mi ngi tudd maam Maharam Mbàkke, waajuram wu jigéen di maam Awa Niang. moom nag yaayam di maam Awa Niang moomu nag mook maam Maharam doomi nijaay ak doomi bàjjan lañ, ndax maam Awa Niang maam Demba Maram Niang moo ko jur. maam Demba Maram maam Atumaan Aram Niang moo ko jur. maam Aram Niang it nga xam ne mooy yaayi maam Maharam, maam Atumaan Aram Niang moo ko jur. maam Atumaan Aram Niang nag baayam mi ngi tudd maam Abdou Yaatma Niang. maam Abdou Yaatma Niang baayam mi ngi tudd Yaatma Muudi Niang. Yaatma Muudi Niang moom it baayam mi ngi tudd Moodi Xujja Niang. maam Moodi Xujja Niang mii nag baayam mi ngi tudd Aboubacar Niang mu siiwee ci maam Bakari Gidimaxa. maam Bakari Gidimaxa nag bi mu ñëwee Jolof nga xam ne mooy maami ñi sant Niang, bi mu agsee nag ci lañ ko may soxna ju tudd soxna Xujja Njaay mu am ci maam Moodi Xujja. mu nekk askan wu barkeel. bu dee maam Maharam Mbàkke mi nga xam ne mooy waajuram, moom maam Xabiballaahi Mbàkke mooy baayam. maam Xabiballaahi Muhammadul Kabir Saïd Ousmane. maam Ousmane nag moom moo gàddaaye Fuuta. nga xam ne kon maam Ibrahima Awa Niang daa bokk ci ñaari askan yu ko seq, muy ñaari askan yu barkeel yu tedd, di askanu diine, di askanu ngor, nga xam ne ci la sosoo, muy askanu Ñangeen di wàllu yaayam ak askanu Mbàkke di wàllu baayam. Sëriñ Musaa Ka nag mi ngi wax ne yaa saa'ili an ali ibrahima ani bi natli Awa Niang sahima fa innahu shaykhun kasirul ilmi wal maali wal awlaadi doona zulmi allamahu abuhu kulla fanni waqta shabaabi xaawiyan bil manni wa huwa karimu tarafayni fi nasabi fil abi wal ummi bi diinin wa xasab. sëñ Musaa Ka day wax ne yow mi may laaj waa kër maam Ibrahima Awa Niang, moom de ab sëriñ la bu bari xam-xam ak alal, ndax dafa doonoon alal ju bari yàlla da koo mayoon, mu amoon barke lool, ba noppi yàlla may ko ak njaboot. nga xam ne kon boole na yu am solo, mooy bari xam-xam, bari alal, yàlla may ko ak njaboot. baayam nag moo ko jàngal bépp fànn waxtu yu mu nekkee ndaw, nga xam ne fànn xam-xam yu bëree bari am na ko. te nag moom ku tedd la, ñaari wetam yi dafa tedd, muy wetu Ñangeen gi ci wàllu yaayam ak wetu Mbàkke gi ci wàllu baayam, yépp dafa tedd aw askan ci wàllu yaay ak wàllu baay yépp, nga xam ne dañ leen xame diine yépp. moom askan yu tedd ci la bokk. moom nag maam Ibrahima Awa Niang mi ngi juddu ci atum junni ak téeméer
ak juróom-ñaar fukk moom ci la judd. junni ak téeméer ak juróom-ñaar fukk maam Ibrahima Awa Niang ci la judd maa ci atu gàddaay gi. moom nag ay atam nag mi ngi toll ci juróom-ñaar fukki at ak ñett moom la dund juróom-ñaar fukki at ak ñett. moom nag mi ngi faatu ci atum junni ak ñaar téeméer ak juróom fukk ak juróom ci gàddaay gi ci la maam Ibrahima Awa Niang faatu. maam Ibrahima Awa Niang nag moom na Mbàkke fanweeri at moom la moom Mbàkke mooy gannaaw bi nga xamee ne maam Maharam Mbàkke maam Dammeel Amari Ngoone Ndeela Kumba Jaay sancal na ko Mbàkke Bawal mu dëkkaloon fi ab taawam maam Ahmadou Farimata bi nga xamee ne maam Ahmadou Farimata faatu na maam Ibrahima Awa Niang mii moo ñëw daal di moom Mbàkke moom it moom na ko fanweeri at comme ni ko Ahmadou Farimata moomee fanweeri at. gannaaw ba ko bàyyam jàngale mbooleem fànni xam-xam yi xam-xamu diine gannaaw ba nag dem na ci maam Baara Sadio maam Baara Sadio nag moo ko jàngal xam-xamu lasraar fa la ko jàngee moo tax sëñ Musaa Ka ne bu ayda za taallamal asraara taalluman minal amini baara. maam Baara Sadio nag moom ak maam Balla Aysa ñoom ñaar ay doomi ndey lañ seen ñaari ndey yee bokk ndey ak baay mooy Aysa Sidi ak Sadio Sidi. Aysa moo jur maam Balla Aysa Sadio moo jur maam Baara Sadio. maam Baara Sadio nag mooy maami ñi sant Ba te dëkk Boofeel. maam Baara Sadio moo sanc Boofeel nekkoon kilifa gu mag di wàlliyu di boroom xam-xam jàngal ñu bari ci mag ñi. moom nag moo jàngal maam Ibrahima Awa Niang xam-xamu lasraar. léegi nag maam Ibrahima Awa Niang denc soxna suñuy wax soxna Jee Siise bi mu ko dencee nag mu am ca maam Ahmadou Jee moom la ca am ak sëriñ Mamar Jee ak yeneen ñaari doomi jigéen muy maam Seynabu Jee ak maam Xawa Jee ñooñu la ca am ci maam Jee Siise. ñaareelu soxnaam mooy soxna Kanni Saw soxna Kanni Saw moom mi ngi bokk ci askanu xur wi moom foofa la bokk muy kànka foofa la bokk. maam Kanni Saw mii nag mu daa dafay am maam Ibra Kanni ak maam Anta Kanni tam siiwee ci soxna Anta Njaay Mbàkke ak maam Ahmadou Kanni ak maam Cerno Kanni moom ñu la fa maam Kanni Saw am. ñetteelu soxnaam mooy soxna Xari Jamaka soxna Xari Jamaka soxna Xari Jamaka mii nag bi nga xamee ne maam Maharam sanc na Mbàkke Bawal te Dammeel Teeñ Amari Ngoone Ndeela Kumba Jaarin sancaloon ko mu bàyyi fa ab taawam di maam Ahmadou Farimata bi nga xamee ne nag maam Moxtaar Jaylaka mi nga xam ne moom la fekk si woon te maam Moxtaar Jaylaka ñoom ñaar ñi bokk dëkk mu nekkoon ñaraxlaan nga xam ne dañuy wax ne Mbàkke ga ca ñaraxlaan nga xam ne Mbàkke Bawal dañ ko tudde woon Mbàkke ñaraxlaan Mbàkke ga ca ñaraxlaan maam Moxtaar Jaylaka mii nag dafa yëkkati doomam maam Xari Jamaka daal di koy jox maam Ibrahima Awa Niang. léegi nag mu daal di cee am benn doom bu jigéen bu tudd soxna Astu Mbàkke soxna Astu Mbàkke nag moom dafa ñëw ndilliki bi mu ñëwee ndilliki nag ca maam Tafsir Demba Roqe moo ko yor daal di ci am benn doom bu jigéen bu ñuy wax maam Sekk Demba maam Sekk Demba mii nag moo dem Caaween ca maam Baara Saaw daal di fay am sëñ Mor Saaw ak sëñ Gañ Saaw ñoom ñaar ñooñu nag ñooy maami waa Caaween.
ñeenteelu soxnaam nag mooy soxna xulle moomu nag moom it benn doom rekk la fa am bu tudd soxna xadi rek la fa am moom la fa am kon nag ñii la maam Ibrahima Xawa Ñang jur, ñii ñooy ay soxnaam ak njabootam. ñi ñëw ci taawam bii ñuy wax Cheikh Modou Dieng Sëriñ Moussa Ka day wax ne yaa saa'ili an xaali Ahmada Dieng aljibi dil mbakki di tawajjuhi fa huwa kathirul maali wal abidi wa saaxibul xuyuuli wal junuudi wa huwa sayqun caalimun sindiidu wa zaahidun wa waracun fariidu allamahu abuuhu kulla fanni kan nahwi wal fiqhi kathiira sinni. Sëriñ Moussa Ka day wax ne yow mii nga xam ne yaa ngi may laaj mbiram Cheikh Modou Dieng nga xam ne mi ngi bokk ci askanu Mbàkke di doomi maam Ibrahima Awa Ñang moom nag ku bari woon alal la, bari woon ay jaam, bari woon ay fas. moom nag yàlla da ko defaloon barke ndax moom ab sëriñ la bu bari woon xam-xam te nekkoon ab sang tey mu nekkoon ku dëddu, nekkoon ku sàmm, nekkoon ku wéet, ku nangoo wéet di jaamu yàlla. baayam nag di maam Ibrahima Xawa Ñang moo ko jàngal bépp fànn, maanaam moo ko jàngal alquran, moo ko jàngal fànnay xam-xam yépp, naxwu ak fiq yépp moo ko jàngal. moom nag mi ngi gënee jamono ci Mbàkke Bawal, fa la gënee jamono ci Mbàkke Bawal ci atum 1201 ci la gënee jamono. mi ngi faatoo nag Saalum, moom Saalum la faatoo ci atum 1200 ak juróom-ñeent fukk ak juróom-ñett 1200 ak juróom-ñeent fukk ak juróom-ñett ci la faatu. moom nag mi ngi faatoo Saalum mooy jamono yi nga xam ne Maba Jaxu Ba mi ngi woote jihaad, nga xam ne dëkk yu bëree bëri dañoo demoon wuy ji. waaw bokk na ci waa Mbàkke, bokk na ci waa ñu bëree bëri daal ci dëkki Sénégal yi demoon nañ wuy ji Maba Jaxu Ba ca woote ga mu woote woon ca Saalum. moom maam Cheikh Modou Dieng mii nag moom dundam mi ngi nekk juróom-ñeent fukki at ak juróom-ñeent moom la dund ci lu dul dolleeku, ci lu dul wàññeeku, nga xam ne kon ku bari woon ay at la. moo tax Sëñ Musaa Ka ne allamahu abuhu kulla fanni kan nahwi wal fiqhi kasira sinni. kon ku bari woon ay at la, muy juróom-ñeent fukki at ak juróom-ñeent, nga xam ne maamam it loolu la dund di maam Maharam Mbàkke. maam Cheikh Modou Dieng moom bi ngi faatu ci ñetti fanu tamxarit, booba nag mi ngi woor, nga xam ne moom bi mu faatu dafa yóbbaale ak koor. moom nag dafa denc doomi baayam ji ñuy wax soxna Buso, doomi Ahmadu soxna Buso, moom maam Maaram. Cheikh Modou Dieng it Ibrahima Awa Ñang maam Maaram, kon doomi baayam la. maam Ahmadu soxna Buso mi it ba tey moo jur soxna Astawaalo, mu jur soxna Jaara, mu jur Sëriñ Tuubaa. ba tey it maam Ahmadu soxna Buso moo jur it soxna Absa Lawbe, soxna Absa Lawbe moo jur soxna Faati Isa Jóob, soxna Faati Isa Jóob moo jur maam Cerno Ibra Faati. bi mu dencee soxna Buso moomu nag moom Cheikh Modou Dieng mu daal di cay am sëñ Mamar Soxna ak maam Anta Maram, daal di denc soxna Nguy Silla, daal di cee am maam Balla Nguy ak maam Ibra Nguy
ak soxna Mbàkke. ñii nag ñett ñi maam Nguy Sylla moo leen jur. ñetteelu soxnaam nag mooy Absa Balla. Absa Balla bi mu ko dencee mu am ci sëñ Ibra Absa. ñeenteelu soxnaam nag mooy Aysatu, moom nag moo jur soxna Kura Mbàkke. gannaaw ba nag mu denc it soxna su tudd soxna Ñang, moom nag moo jur maam Tafsir Maba nga xam ne mi ngi ko tudde Tafsir Maba Jaxu, moom la ko tudde. ba tey it mu dencaat soxna Saynabu, waaye nag am ca ku ñu wax maam Ahmadu Ñang Mbàkke, moom la ca am. soxnaam yi nag fii la ñu yem ak doomi Cheikh Modou Dieye. waaw xam naa dama andi woon njabootu ko maam Ibrahima Awa Niang ak doomam ji ñuy wax Cheikh Modou Dieye ak njabootam ni la toll. ñu ngi jéggulu ñëpp. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waa kay jërëjëf sëñ Moussa Ka si waxtaan wu am solo boobu nga ñu defal ci jëmm ju tedd jooju di sëñ Ibrahima Awa Niang di kenn ci waa Mbàkke boo xam ne ñëpp war nañ ko xam, murid yëpp war nañ ko xam. xam nañ ne it li nga fi wax yëpp yaa ngi ko jëlee ci mbindum Cheikh Moussa Ka. Cheikh Moussa Ka nag ñëpp xam nañ ko ci doon historien bu mag ci taarixu yoonu murid. jërëjëf kon liñ mën a tënk rek ci ku baax kooku mooy sëñ Ibrahima Awa Niang mooy doomu Maam Maaram Mbàkke ak soxna Awa Niang. soxna Awa Niang nag ci ñangu Jolof yi la bokkoon, di famille bu tedd bu mag. Ibrahima Awa Niang mooy ñetteelu doomu Maam Maaram. am na ñaar ñu ko mag, di Ahmadou Farimata ak Ceerno Farimata. waaye moom moo mag Maam Balla Aysa. Maam Balla Aysa mooy ñeenteelu doomu Maam Maaram. te xam ngeen Maam Balla Aysa mooy maami Serigne Touba, ndax moo jur Maam Mor Anta Sali. sëñ Ibrahima Awa Niang nag dafa bokkoon ci ñi àndoon ak baayam bi mu jógee Jolof di ñëw di sañ si Mbàkke. moom magam Ceerno Farimata ñoo àndoon ak Ahmadou Farimata. bi nga xam ne Maam Maaram sanc na Mbàkke ba dellu, bi muy dellu Ceerno Farimata la àndal. moom Ibrahima Awa Niang ak magam Ahmadou Farimata ñoo des Mbàkke. moom dëkk bi nag ku ci ne. Ibrahima Awa Niang moom na Mbàkke diggante 1800 ba 1830 à peu près ci atum tubaab bi. Maam Balla Aysa nag moom bi baayam ñëwee Mbàkke ba am ñaari at la gën a àdduna. sëñ Ibrahima Awa Niang nag am na njaboot gu tedd gu barkeel. ñu xam ci ñaar ci gën a ràññiku di sëñ Ahmadou Dieye Mbàkke mu nga xam ne mooy taawam. sëñ Ahmadou Dieye moom moo sanc Mbàkke Dimb. Mbàkke Dimb quartier la bu bokk ci Mbàkke Bawol tey. Ibrahima Awa Niang amoon na doom ju jigéen di ñuy wax soxna Anta Ndiaye Mbàkke mi nga xam ne Maam Mor Anta Sali moo ko jëloon am ceeg moom ñeenti bant. soxna Faati Anta nga xam ne mooy taaw Maam Mor Anta Sali. soxna Faati Anta mooy ndey sëñ Mor Faati Touré bu Touré Ndula ak Medina Touré. waaye mooy ndey sëñ Mbàkke Anta mi nga xam ne moom daa teel a génn àdduna man ñu denc Njaañ. di ndey maam Cheikh Anta borom Gaawaan ak Daaru Salaam, waaye di ndey sëñ Afe Mbàkke mi nga xam ne moo doon imaam Jurbel, bokk ci ñu néew ñi nga xam ne jiite nañu sëriñ bi, maanaam julli nañ sëriñ bi julli na seen gannaaw. maam Ibrahima Awa Niang nag dund na juróom-ñaar fukki at ak ñett. mi ngi génn àdduna boori junneeg ñaar téeméer rek juróom fukk ak ñett ci Hijriya, yemook 1830 wala lu ko jege. mi ngi ñu denc nag fii nga xam ne mooy quartier Touba Oil ci buntu Mbàkke bi nga xam ne moo doon fa Mbàkke nekkoon ca jamono yooyu. Touba Oil nag mi ngi jëlee turam ci station Touba Oil boobu nga xam ne moo nekk ci buntu Mbàkke. xàll bi nga xam ne moo jàkkaarloog moom rek boobu ca dawee tuuti lu mat ñaar téeméer wala ñaar téeméer mètre
boo jàddee sa ndeyjoor foo laajte barab bu ñu wan la ko. jëlee nañ ci sëñ Moustapha Ndiatta Mbacke mi nga xam ne sët la ci sëñ Ibrahima Awa Niang foofu ñu ko dencoon jàkkaam la woon foofu ñu denc sëñ Ibrahima Awa Niang tey foofu ci Touba Oil jàkkaam la woon foofu la Mbacke nekkoon. doomu ji ñuy wax sëñ Ahmadou Dieye Mbacke it moo ko fa denc jóge fa nag door a ñëw sañ ci Mbacke Dimb. loolu daal ci gàttal mooy li nga xam ne mën nañ koo tënk ci wax ji nga xam ne mat na sëkk sëñ Moussa Ka wax ko ci sëñ Ibrahima Awa Niang. liñ ci yokk nag mooy siyaare barabu sëñ Ibrahima Awa Niang lu am solo la ndax ku tëdd la ku barke la ku ko bëgg a siyaare kon noonu rek ngay def boo ñëwee ba ci station Touba Oil bi xàll bi nga xam ne moo jàkkaarloo Carrefour bi ci moom ngay jël rek boo ci doxee lu mat ñaar téeméer wala ñaari téeméeri kilomètre foo jàdd sa ndeyjoor boo ko laajtee ñu wan la ko barab ba sax ñu ngi koy defaraat kon murid yëpp nañ ko xam te sàkku ji fa barke asalaamaaleykum wa rahmatullah. salaatu lazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani hala maahin maal absa wa safar salaatu lazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani hala maahin maal absa wa safar